waye ku def lu banit dang ko xam yalla ng lay wax ne lula hot ci sa borom bu bax bi yalla ng lay wax ne lula hot ci sa borom bu bax bi ki nga xamne mo la bind bind bu rafet bi ki nga xamne mo la bind bind bu rafet bi mo la may cieur yu xemo yi mo la may cieur yu xemo yi mo la may xewal gi ngay we mo la may xewal gi ngay we mo war lu warona dox sa digante ak mom tay ba ngay xamle ak mom mo yow lu warona dox sa digal mom ba ngeen di xamle tay reer rek yonent ne reer rek yonent sallallahu alaihi wasallam ni reer rek reer rek waye kérok waye kérok ku doon def lu bax ku doon def lu bax ya nga jëm ci xewal ak dapet yalla ñu ci yalla boole da nga jëm ci xewal ak dapet yalla ñu ci yalla boole ku doon def lu bon ku doon def lu bon dang ci dem nga dem ci mbugalam dapet da nga dem ci mbugalam dapet yalla ñu yalla musal ci lolu yalla ñu yalla musal ci lolu ya rabbi bo bes moy besat pay bo bu bes moy besat pay moy besat pencham yalla ak jami moy besat pencham yalla yit moy besat ak jami bes ba nga xamne bes bi nga xamne ken du jariñ ken dara ku nek ba sama bop ngay wax ken du jariñ ken dara ku nek sama bop ngay wax ku nek lepp lo xamone ci xame ku nek lepp lo xamone ci xame ak mbok ak mbok ki wajju tak ki jabar ak dom ak wajju tak ki jabar ak dom atan nga leena jotté sa bop ndax nga mucc ñom ñepp atan nga leena jotté sa bop ndax nga mucc yow bes bu raglu bobu balañ ca dem nañ ko baye xel bes bu raglu bobu balañ ca dem nañ ko baye xel ngay xoyof ci ñi doon hisab seen bop legi ma ngay woyof nak ci ñi doon hisab seen bop legi waye ku hisabul sa bop ba dem fofu ñu tambali le hisab waye ku hisabul sa bop fi ba dem fofu ñu tambali la hisab hisab rek doyna ci mbugal hisab rek doyna ci mbugal su jibul nak ci mbugal nga jëm bu jibul nak yow ci mbugal nga jëm bes bobu buñ ko fatte ci lañ jëm ñun ñep bes bobu bayne buñ ko fatte ñun ñep ci lañ jëm ndax kenn ci ñun ban xel ñaka dé ndax kenn ci ñun ban xel né du dé kenn bawul ko ci xel kenn bawul ko ci xel ku ko ci ba xel ku ko ci ba xel ma ngoy lay ana bayam bayam koy laaj ana bayam ana baye koka baye boba ana bayam ana baye koka ana baye koka ana baye koka ba ci adam ana baye koka be baye hak ci adam adam mi don baye bu jëk bi adam mi no yon baye bu jëk bi ana ñi fi neewon di xarit yalla ana ñi fi nekkon di xarit yalla ana nohun ana nohun ana ibrahim ana ibrahim ana musa ana musa ana isa ana muhammad ana isa ana muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla soppala bu don taxa dund ku ñooñu duñ dé bu fekkon ne ku yalla soppala doy taxa dund kon ñooñu duñ dé ana bur yu mbeur yi fi neewon ana bur yu mbeur yi fi neewon mom hadina lepp mom hadina lepp mom hadina lepp ana namrud ibn kanan ana namrud ibn kanan ana bukhtu nasar ana bukhtu nasar ana alaskandariya ana alaskandariya ñi mom hadina ba am ñi ben frontière ñi mom hadina lepp kenn mu ci mom dara frontière kenn lepp ngay mom hadina bi nga xamne legi hadina bi nga xamne legi nation sini rek téméré nguur nga fa ak ñaar fukk ñent nation sini rek téméré nguur nga fa ak ñaar fukk ñent ak ñaar fukk nguur ak ñent nguur ta am na nguur yi ci bokk gut te xam na kat nguur yi ci bokk gut ñom xam na ñu momon lepp digalo wuñu kenn xam na ñu momon lepp digalo wuñu kenn xam ngeen ne senegal rek xam ngeen ne senegal rek ku muy sa nguur nguur gu reey la ku muy sa nguur gu reey la rawati na rew ye ko ëpp rawati rew yi ko waye bur yi momon lolé yeb anañu waye bur yi momon lolé anañ nak ñu ñoy jëne seen borom ñom ñep way jëne seen borom ñiko mom tay fofu lañ jëm rek ñiko mom tay fofu lañ jëm hëlëk yalla rek moy bur bi nga xamné yalla rek moy bur bi nga xamné nguur lepp ci loxom la ko yor nguur lepp ci loxom la ko yor ba fawu nak ba fawit kenen ku dul mom kenen ku dul mom sa nguur ab xaj rek la sa nguur ab xaj rek la mu bolé nguur ak katan mu bolé nguur nak ak katan mom yalla katan go xamne man na lepp la fam lu meunul katan lo xamne man na lepp la dara lu tulugo bur burul mom bur budul mom nak lo man man rek am lo tele lo man man xamna lu la te lo man man dana am bes do man dar lo man man dana am bes bo xamne dara do ko man dara dara do ko man day melni du na waji manon day melni du na yay waji manon kon nak bur deug deug modi yalla kon nak bur deug deug yalla rek la kon nak ñing ci adina kon nak ñong ci adina munu ñoo baña sakko adina munu ñoo baña sakko adina naam ndax ñi ngi nek ak bakkan bo xamne ndax ñoo ngi nek ak bakkan bo xamne dafa am soxla yu du jeex dafa am ay soxla yu du jeex ñi gal ñi njabot
ñu gallu ñu njabot tekki kon nak fakk ngeen sakku adina kon nak fakk ngeen sakku adina waye bu mën tax fatte yalla mom waye kat bu mën len tax fatte yalla mom dara jarul fatte yalla dara jarul fatte yalla de metti mo meuna metti wa rek metti mo meuna metti wo baam sa wey way do am ci lo wi te delu ci sa borom diko top te delu ci sa borom diko top rek lolu baxna lolu mom baxna waye lo def nak bu mën tax la fatte top yalla waye lo def bam fatte lolu top yalla lolu musiba la ci yow lolu musiba la ci yow dara dula ci moy soko tege xewal musiba la soko tege xewalit musiba lay da ci yow tax yalla na ne amna ci seeni jabar ak seeni dom seeni non lolu tax yalla ne xamna ci seeni jabar ak seeni dom seeni non moy nga soxla wolen bu bay yalla modi nga soxla wolen de bay yalla wax ne amna ci seeni jabar ak seeni dom fitna mu wax ne amna ci seeni jabar ak seeni dom fitna la moy rek mu dox sa digante la war sa digante sa borom moy mu dox sa digante le war sa digante sa borom su boba rek jaruko su boba dal jaruko ngay def la war sa digante sa borom nga def la war sa digante sa borom nga def li la war sa digante sa borom soga dem ci jabar ak dom soga dem nak ci jabar ak dom jabar na def la ko war digante ak borom jabar na def liko war digante ak boromam soga jiblu ci jekaram soga djublu ci jëkëram dom na top boromam def la ko war digënté ak boromam dom na top boromam def liko war digënté ak boromam soga sakku ngërëmal wajjutam soga sakku ngërëmal wajjutam talibé na def la ko war digënté ak boromam talibé defal li la war sa digënté ak sa borom soga sakku ngërëmal sëriñ bi soga sakku dina ngërëmal sëriñ bi ñi ñett ñoñu ñett seen ngërëm baxna lool seen ngërëm bayne baxna lol waye na fek na nga jital yalla waye na fek na ngeeramal yalla jitu ko sakku jigen ju sakku sa ngeeramal jeuker be baye haq yalla jigen ju sakku sa ngeeramal jeuker be baye haq yalla talibe bu sakku sa ngeeramal serign be baye haq yalla talibe bu sakku sa ngeeramal serign be baye haq yalla dom ju sakku sa ngeeramal wajur be baye haq yalla dom ju sakku sa ngeeramal wajur be sank haq yalla wajur wi dula jariñ dara serign wi dula jariñ dara jeuker ji dula jariñ dara wajur wi dula jariñ dara serign bi dula jariñ dara jeuker ji dara la la du jariñ lolu na ngeen ko xam baye mu ne lolu nañ ko xam yalla jitu ci jambu nak jambu ne yalla jitu ci yow mo gëna hay ñepp ci yow yalla gëna hay ci jambu nak yalla mo gëna hay ci jambu ne gëna bu wé nak gëna bu yalla wé ak wajur lu yalla reel la te wajur lu yalla reel la gëna bu lolu wé gëna bu lolu wé ak jeuker lu yalla reel la te jeuker lu yalla reel la serigne itam wajjut la mo gëna wajjut la wajjut serigne it wajjut la wajjutu manala wajjutu manala waye nak waye yoy yeb bala ñoo jëriñ yoy yeb day bala jëriñ yalla jitu rek na yalla jitu serigne serigne dañ koy wax rek ta xamuñ ko bayne dañ koy wax rek ta xamuñ lay serigne ñu bari xamewuñ ak talibé ak ak ndak ñu bari xamewuñ do talibé ak dagu ji talibé talibé nak moy ko bëgg yalla modi ko bëgg yalla set ko gëna jëgë yalla set ko ko gëna jëgë yalla mo andok mom mo andok mom ndax mu xëc ko ba jëgël ko yalla ndax mu xëc ko ba jëgël ko yalla waye sëriñ bo xamne daf ma neex rek ma andok mom waye sëriñ bo xamne dara boole wu len lu moy moma neex rek ma andok mom ko ko bur la boy dagu rek lol day bur la boy dagu talibé mom du sëriñ talibé mom mané bon do talibé mom du sëriñ boba nak kon yow do talibé momit du sëriñ ak cëriñ ak ak ndak bokut ak cëriñ ak ak ndak bokkuñ bu fekke ya mom sa bop bu fekke na yow ya mom sa bop ta mo soxla dara la ci alakhira te amo soxla dara la ci alakhira kon day soy bo set kula neex rek kon day bo set kula neex nga ne kema neex mom lay top mom lay def sëriñ nga ne kema neex mom lay top mom lay def sëriñ waye su fekke da nga bëgg dara ci yalla waye bo bëgge dara ci yalla nak setal ko xamne na nga set ko xamne waxam daf lay fatali yalla bu waxe mu fatali la yalla jeufam balay fatali yalla bu jeufé mu fatali la yalla nga andok mom bon nga jégué yalla nga andok mom ci wowo melo kon nga jégué yalla budul lolu du sëriñ da ngay dagu budul lolu du sëriñ da ngay dagu ñu gëna bari dal dëgg dëgg ay dag lañ wax ñu gëna bari dal dëgg dëgg ay dag lañu duñ talubi sëriñ yu bari itam bur lañu wala yalla lañ sax sëriñ yu bari bur lañ wala sax yalla lañ do do duñ sëriñ doñ sëriñ yalla ñu yalla musal ci lool yalla ñu yalla musal ci woon melo ya rabbi yonent bi fane yonent bi dafne fatimatu doomi muhammad fatimatu doomi muhammad tanane mom la gënon bëgg ci minde fi tanane kat mo la bindef yalla yi mom la ci gëna bëgg usamatu doomi seet usamatu
doomi seet da nek na fatimatu mom la gëna bëgg nek na fatimatu koku la gëna bëgg laaj leen ma ci sama halal lu leen neex laaj leen ma ci sama halal lu leen neex ma jox leen waye pour alakhirah jëfal leen seen bop duma leen waye bu de alakhirah nak jëfal leen seen bop barakat munuma leen ko fa jëriñ bu nit ñi ñew seen jaamu yalla yeen ngeen ñew na ñoo yeenentu be bok dara la leen di jëriñ bu fa nit ñi ñew ak seen jaamu yalla indi wu leen dara lu moy ma yeenentu be bok lolu du leen fa jëriñ dara dem yeenentu bu for bi nga xamne motax ñu bind aduna alakhirah moy wax lolu ndem yeenentu bu for bobu nga xamne motax yalla bind aduna alakhirah moy wax ñoom lolu saka kenen ko doon mom saka nak kenen ko doon mom te ken jige wu ko ande li ma leen di tektal rek la leen mëna jëriñ bay mu ne mom day li mu ñuy tektal lolu la ñu mëna jëriñ naxut ñu nak tam lay defit pour sama bop te lolu lay defit pour bopam ba nak sama leen ko tektale rek naxuma leen kon kat bu len ko tektale mom waccena yeena ci def nak top mbaba rek xamuma nak kemta la yel lima xam mu ne xamut nak kemta la yel lim xam bindef mu meuna maye ci magazine yalla ya dara minde mo xamne man na maye ci magazine yalla ya dara wala minde mo xamne dana dem sak ci magazine yalla ya wala minde mo xamne dana dem sak ci magazine yalla ya xamut ci jëk ak ñu mujjé baye mu ne lol day xamut ci jëk amut ci ñu mujjé yeenante ya fi nak ak wali yonante yi ñofi nek ak wali xamuñ ci yalla dara lu may jaamu ko ak ñaan ko xamuñ ci yalla dara lu may jaamu ko ak ñaan ko rek waye kuy dem ci magazine yalla sak amul waye kuy waxu dem ci magazine yalla sak koku mom xamuñ waye ku koy jaamu diko sakko jegeñ lu waye ku koy jaamu diko sakko jegeñ lu ko tuddu gudeek beccëk diko tuddu gudeek beccëk ah koku su ko ñaané mën na mu deglu fa koku day mën na am bu ko ñaané mu deglu ko te ku ñaanal sa bop te ko ñaanal sa bop sax ko ñaanal sa mbokk ñaan nga gëna gaaw sax ko ñaanal sa mbokk ñaan nga gëna gaaw amna ndariñ loolu amna ndariñ kando mën na jariñ loolu itam kando yit mën na jariñ loolu waye nak kuy dem ci magazine yalla rek sak waye kuy dem ci magazine yalla sak rek amul loolu day amul kuy dem sak jox ko neex kuy dem sak ci loolu neex jox ko lo neex okay da amul lolu it hamut amul ko len ko wax rek nax na len lolu hamut kep kuñ koy wax kala koy wax ak lay nax